bon salaamaaleykum fidèles internautes Étoile TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu jaajëfal leen bu baax a baax tey nag comme niñ ko xamee rek ñu ngi fii nga xamante ni mooy Massalikul Jinaan nga xamante ni mooy xalifa général des Mourides sëñ Mountakha Mbacké yàlla ko fi yàlla bàyyi kàttanal ko dëgëral ko te guddal aw fanam moo fi gane si tey muy li nga xamante ni mooy ajuma ak samedi ak dimanche ko gisee nii mbooloo mi ñëw nañ takku nañ nit jóge na fu ne ñëw fii nga xamante ni mooy Massalikul Jinaan te jamono jii ñuy wax ak yéen xalifa bi nag ñëwagul waaye d'ici 5-10 minutes ou 10 minutes rek dina daal di ñëw ndax mu ngi ci yoon bi gis ngeen macha allah ñi ñaa ngi nii ñëw nañ en masse takku fu nekk nit jóge na fa ñëw fi nga xamante ni mooy Massalikul Jinaan di ñaan yàlla rek lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi yàlla nañ ko yàlla nangul ndax yàlla moo ni addu'a silaaxul muminin lépp luñ fi ñaan rek yàlla nañ ko saa borom nangul te li nga xamante ne mooy ñaawteef yi ci dëkk bi ak mbonte bi ci dëkk bi yàlla na ko yàlla ginnaaw bu ñu jógee fii yàlla na ko yàlla saafara yàlla nangul ñu ñaan yi yàlla raxas dëkk bi ndax fan yi nemmeeku nañu liñ fi gis te ku ne xam nañu réew mi baaxoowul loolu li mu baaxoo mooy rafetal li mu baaxoo mooy sellal ndax réew mu maam borom Touba tëdd réew mu maam Alaaji Malick tëdd waaye itam réew mi Baam Baye Niass tëdd maam Limaamu Laay tëdd fi donc dañoo war di rafetal waaye war nañu ñaawal ci noonee looloo waral xalifa bi ñëw fi nga xamante ni mooy Dakar wàccee kaamil julli li nga xamante ni mooy julli ajuma te ku ne xam na ni li nekk ci julli ajuma ku ne xam na ngëneeli ak li muy defar ñaan rek yàlla na yëpp loo xam ne ñaan nañ ko fi yàlla nañ ko yàlla defal ci barke Seydul Wujud. salaamaaleykum mbokku taalibe yi ñu leen siyaar di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay waaw di rafetlu seen teewaay ak seen taxawaay ci bis bi du ma nee sax bis bi rek yem ci mais ci 72 heures yi ndax tey la lépp tàmbali te gis ngeen umpale wu leen situation bi ni mu mel nii. li ko waral yëpp mooy mbooloo bi fi dajaloo une forte délégation xam nga ak une forte mobilisation taalibe yi maam fu ne lañ bàyyeekoo ñëw Touba ak Louga ak Diourbel ak fu ne gis nga instant bi en ce moment il fait 12:43 daanaka jumaa ji fees na 11 heures jumaa ji fees na dell lii nii yëpp nag du histoire du coow du dara waaw ñi ku ci nekk rek da ngaa bëgg a dugg ci biir jumaa ji ku ci nekk bëgg nga siyaare ku ci nekk bëgg nga barkeelu ci ñëw sëñ Muntaxa bi looloo waral lii yëpp. waaw nañ jéem a déggoo ci kàddu rek comprendante ñu mën a dem ci alentour yi lal fa julli ñu lal fa julli ñu mën a lal ci télé bi julli ñu lal fa julli nga xam ne maam lépp ñun ñoo ko bokk rek waaw. waaw loolu sëñ Touba moom la ko yàlla jagleel yàllaa ko jagleel sëñ Touba yàllaa ko jagleel sëñ Touba ndax maanaam cofeel gi nga xamante ne. moo nekk ci xolu jaam ñi jëmee ko ci moom moo waral tey ku ci ne nga bàyyi say yite xam nga dagg say occupation bàyyi lépp am na yoo xam ne dañ fi fanaan man mii di wax ak yéen sama bëtu démb yaa ngi nii nelaw ma ba léegi ñun stand bii ngeen di jàkkaarool ñoo fa nekk di séddale ndox mu sedd beeg café Touba gi mais nelaw ñi ngi nekk ci organisation bi semaine bële passé yëpp ñi ngi nekk ci réunion yi ci comité d'organisation bi ñi ngi nekk ci réunion yi matin midi soir. daanaka boo xoolee liggéey bi mardi la tàmbali fii si jumaa ji mercredi jëwriñ commencé na toggalu ay bernde pour jaami yàlla yi nga xamante ne ñi ngi ñëw ci biir jumaa ji boobu ba léegi daal ñi ngi fi boobu ba léegi ñi ngi fi waaw sant yàlla rek. dëgg la dëgg waaw jàngat biñ ci mën a am mooy que
waaw loolu boo ko gisee daf ci am ñoo xamante ne lu ci mel ne seen mbokk yi waa presse bi ñi génnoon dem defi ji ay interview ci biti ñëwaat fekk situation bi demee nii jumaa ji fees ñu tëj porte bi te suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo yor service d'ordre bi ak mbokku taalibe yi ci kuréel xidma gi ñoom ay consigne lañ leen di jox dañ leen di jox ay consigne liñ fiy wax du seen i waxi bopp liñ fiy doxalee nekkul ci seen i coobare bopp lañ koy doxalee ay kaddu yoo xamante ne kaddu ndigal la yuñ leen jox ñu di ko appliquer à la lettre kon donc gars yi nekk ci biti ñoo leen war a mën a comprendre li gën a tax sax affaire yi am chamboulement mooy mbokku taalibe yi nga xamante ne ñoom it dañoo yoroon badge bokk ci comité d'organisation bi demoon jëli ji ay xéewal lu ci mel ne ay ndox ak yooyu noonu ñu ñëw ñu téye leen ci bunt bi bokk na li gën a andi xat-xat yi ak suñu yenn kilifa yi nga xamante ne suñuy jëwriñ lañu suñuy sëriñ lañ ci wàllu yoon bi nekk nañ ci alentour bi ci kër yi ñu leen dalal waaye bu ñu teeloon xam ne kat situation bi nii la demee amaana dinañ teel a ñëw dugg si jumaa ji lii daal dina servir ñëpp de leçon man ak ñi nekk ci bunt bi beneen yoon bu fi ki fi toogal Serigne Touba war a ñëw fii siyaare suñu ñu war ko dalal lu waay mën a def ba teel a ñëw ci jumaa ji na ko def teel a ñëw waaw jàmm am. bi sëñ Touba taxaw ajuma boobu naan isa sakartu salikal mabita wa salika tarir mam abota boobu noonu ñetti guddi yi fay na ko ndax ku ne xam na ne sëriñ Touba vendredi bi muy fanaan fii ci Ndakaaru muy wax isa sakartu salikal mabita boobu metti woon na lool ndax amoon na ci ay xat-xat bañ koy dugal ci kaso bi mën naa ne sëñ Touba sax mënu ci dugg waaye dañ koo forcer pour dugal ko ci sëñ Touba nee na bi mu duggee nee na ràbb gi ko jam dafa sar ci tànkam nee na foofu Soxna Jaara fekk na ko fi ki nga xam ne mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fekk na ko fi ne ko ngalla Soxna Jaara bu ko fekkee daf ne ko ngalla Muhammadu bul yokkat bul arrière bul dellu ginnaaw donc loolu ko ñun dañ ciy sant bu baax si Amadou Bamba Khadimu Rasul di ñu ko yàlla nañu ko yàlla fayal ndax lépp moom la waaye ñu ñaanal suñu kilifa suñu sëriñ suñu jawriñ Cheikh Mamadou Mourtala Mountakha Mbacké Bassirou suñu borom yàggal ko fi te wéral ko kàttanal ko dëgëral ko lii sëñ Touba rek la ndax mbooloo mu toll nii kenn mënu ko am ku dul sëñ Touba Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul kon yàlla nañu yàlla fayal Serigne Touba borom lambar mi am maa yombe ku ne xam ne def na juróom-ñaari at maa yombe ak ay weer lépp liggéeyal yonent bi am na weeru koor woo xam ne nii moom Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul weeru koor bi yëpp bu ndogu jotee day rocc xobu garab yi ne xa def laa mënta sàkka daal di muucu tuur garambaay bi bu fajaree bu xëdd jotee noonu lay defaat ba weeru koor bi jeex am na fu mu defaroon ñetti bant def ko jàkka tubaab bi dafa ñëw wéq ko sànni ko ne ko fii jàkk xaju fi loolu jàkk yi fay na ko mooy boo xoolee jumaay sëñ Tuubaa ji nga xool jumaay njaareem ji nga xool Masaalikul Jinaan bii nga xam ne ñetti bant yooyu ñu buddoon sëñ Tuubaa yàlla fay na ko ñetti jumaa yi maa ngi sant yàlla bu baax. borom Touba bu baax a baax waaw seen Muntaxa nag moo na fi tax a ñëw kon yàlla na yàlla nangu julli bépp te jéggal suñuy bàkkaar si barke Ahmadul Xadim jërëjëf si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Tëngéej laa bàyyeetoo ñëw fii Tëngéej waaw waaw lii yëpp seen Touba dafay wane boppam rek sant Seexul Xadim rek xam ne seen Touba moom kenn du moom waaw sant nan nag ba ñu ànd ak Xaadimal Moustapha waaw sant rek waaw di wax nag jërëjëf si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jërëjëf Serigne Touba waaw. loolu yëpp arrêté na dagam som na suñu borom ndax boo xoolee tey 5 heures du matin rek Dakar dafa taw Tëngéej dafa taw kon seen Muntaxa daf fee ñëw yaakaar naa ne pour aar nit ñi sàmm nit ñi ñaanal nit ñi kon seen Muntaxa ñaanam boobu waaw te dafa xaw a niis kon seen Muntaxa ñaanam boobu yàlla na doon suñu borom nangu si bàtti maamam si bàtti Xaadimal Moustapha te mooy borom mbég mi xaaral ñu jox suñu papa. déedéet man kay li ma ci doon waxal nga mën lépp rek xanaa xol bu sedd rek te lii moom
surtout Serigne Touba Mbacke moom moo ñëwaat siyaar si waa Ndakaaru dafa mel ne nag ni maam borom Touba Mbacke ñun ñi fekkewul woon jamonoom moo dellu si waat Ndakaaru loolu dong la ku xool jamono bi ni muy mel waaw yëkkati ko bu baax rek waaw noonu rek la waaw bëgg rek waaw jërë ngeen jëf waay sant nañ bu baax a baax yéen nag foo leen bëgg a yegg yàlla leen fa suñu borom yeggal si barke Ahmadul Khadim lépp dina baax ndax nit koo gis moom su demee bay ba mu wër la ne mën na bind taamil si baa lay tàmbalee wala mu tàmbalee si alif kon nag yéen foo leen bëgg a yegg yàlla leen fa suñu borom yeggal si barke seen Mutala waaw jërëjëf. waaye gars yi nangu leen gaal gaa ngi nii sëñ Muntaxa mooy gaal gi léegi nag mooy départ Daaru Minam kon nag bu wootee ni gaal yi dem àjjana ñëppay ñëw bu doon kaay leen dem sabara ñun ñëppay ñëw ndax xam nañ suñ demee sabara mooy gën a nooy àjjana ndax nangu ndigal murit ndigal rek lay nangu murit ndigal rek bàyyi tere te sëñ Tuubaa nag li mu digal yàlla nañu ci fekk li muy tere yàlla bu ñu ci séen te nun ko li ñu bëgg ci moom yàlla nañ ko am moom it li mu bëgg ci ñun yàlla na ko am defar ko noppee yàq àdduna gii nu ne ak àllaaxira ga nu jëm salaatu wa salaam ala rasulillah lu ci dëng na ngeen xam ne matt rek doomu aadama la mais jubluwuma koon mooy Baye Fall Ndiaye téeñu ndongay marsa caare bi ngeen dégg la Fall